yàlla na yàlla fëgg seen bopp waaye comme duñu fàtte si nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi di leen ñaanal yàlla na leen fi yàlla génne ñun ñëpp di ñaanal tam ñi nga xamante ne ñoo génn àdduna di leen wax yàlla na leen yàlla yërëm nga xaj leen àjjana ñu jëm nag ci bis bu rëy muy le 26 février grand combat war a dox ci diggante Gouygui ak lambaye waaye nee naa la combat des amateurs ki nga xamante ne moom bébé lambaye dina tëdd ki nga xamante ne moom pape benn baay waaye ay combat espoir tam ñu ci biir à la structure de Teranga production ñu gën koo xam ci biir boppam di ko wax na ci bis mu jëm ñun dugg ci bisimilah rahmaani rahiim génn ci alhamdulilah rabbil alamin waaye dañoo toog benn champion borom lambaye ñibbi bi ni ma koy faral di waxee saa su ne bébé lambaye dañ koy jox mu nuyoo su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne moom la tàmbali loolu nuyu naa la. Modou maa lay fay di ziare ñëpp ah di bëgg ñëpp waaw di bëgg sama papa bi maa ngi Seydou Ba di nuyu si gàllankoor bi di nuyu maam nga di nuyu ñëpp di ziare ñëpp rawatina waa nag waaw waaw ñu naan waaw lambaye yëpp di ziare ñëpp ah di bëgg ma lu baax a baax di ziare ji bu baax a baax trop trop di ko ñaanal moo xam li bëgg dana ko ziare ko Sénégal ñun ñëpp ñaanal ñëpp jàmm ñaanal sama ñëpp jàmm aussi. ay te nee na mu ngi ñaanal adversaire bi jàmm ba gis ko ndax xam naa ni combat bi du yomb ndax boo xoolee ñaar adversaire de taille lañu te dañoo tolloo doole te nee naa la kenn du may sa morom dara fi may tàmbalee rek mooy Bébé Lambaye lan moo la dugal ci làmb. waaw dama dugal ci làmb moom loolu Lambaye loolu Lambaye waaw yëpp yu bëri sama maam sama maam la saa yu sama nijaay la mooy loolu yaa ngi gën a maanaam ngeen bëgg daal da ko fekk ci biir dëkk. waaw loolu la dem su ma bëree maa war a bëri sama bëgg dama war a bëri. tey jii bu ma lay laaj sa palmarès ci làmb lan mooy palmarès bi. Bébé Lambaye palmarès bi yëpp na seen combat la benn rek benn saa yu bëri du am karakter yi daal. mu daal di dox maanaam xam nga loo koy daal loo ma ñu loo koy daal loo koy daal. yow teel nga lim adversaire bi de. maanaam Pape Boy Midas. jërëjëf. waaw waaw. nga mujjee ko defal nga xamante ne mooy élément. waaw élément xam nga baax. xam naa élément bu baax. waxtaan rek moo ma daal. demal naa waxtaan rek moo ma daal. waxtaan moom daanoon na xale bu waxtaan la. waaw waxtaan moo ma daal loo koy nangu. bu ko ñaanal yéen a ko ji. waxtaan mooy saa si ma nekk ko dégg. bu ko ñaanal ndam yéen a ko ji. mais ñu jëm ci bis boo xamante ne muy le 26 février sa diggante ak Pape Gouygui préparation combat bi nan nga ko def. waaw man moom moo doon pare laay pare rek su ma xëyee liggéey su ma ñëwee dem saal moom moo kontaan moo amee combat moom combat bi pour ñu lay waaw entraînement dafa nekk si man su ma amee combat damay entraîné moom combat damay entraîné waaw noonu la demee. maanaam mbër daal day pare du préparé. loolu suba sax pare na. fi mu ne nii yow daal bu dul suba pare. waaw loolu suba pare na. mais ngay dajeeg adversaire nga xamante ne dafa gën ci làmb bi ma ko laajee mun ma wax la retour de Pape Gouygui mu xam ne du yomb ci diggante ki nga xamante ne mooy Bébé Lambaye ndax làmb ji neen da koo soxal te da koo ñor loolu. mais da koo ñor waaw dina Bébé Lambaye si ndam laa jógee si ndam laa jëmaat si kanam. est-ce que dina yomb. maa ko gën a dugg foofu ma xam naa li may xaar waa Lambaye yëpp ñu toog na waa rawatina waa Alioune ndax waa Kana Dakar Bébé Lambaye bi mu boobu moo bëri waaye mën naa liggéey waaxu naay su ma demee waaxu naay da nga naan liggéey ko dama assuré moom jiw ko. mais est-ce que combat bi dina yomb sa diggante ak ñoom. non mosuma bëre combat bu yomb. waaye yow moom sa combat day métti. sama seen combat yëpp moom combat bu si yomb man bëgguma lu yomb sax billaay wallaay lenn rek laa koy wax mu entraîné lu mu entraîné dëgg. Baalu. lu mu entraîné dëgg billaay bu bëggee ko tax bu bëggee ko dëgg. mais gis nañ tam sa yeneen combat day métti ndax combat bi sa diggante ak Pape Gouygui war nañ cee mën a xaar xeex bu métti ak bëri bu neex. waaw Pape Gouygui moom bu ko neexee ñu xeex bu ko neexee ñu bëri sans dépasse moom lay déparé parce que maa ko may loxo moom mu ngi saabu de bu mu fàtte loolu nee ko mu ngi saabu nee ko boo nee ko Bébé Lambaye yaa ngi saabu te da ngay duggaat saabu si kàddu yàlla. yow daal da nga ko bëgg a dugal saabu. day duggaat saabu de. foo teg loolu. dégg nga dama la wax groupe bi ñoo taxawal combat bi. waaw combat bi si groupe bi la taxawal. si groupe bi la taxawal yow maa ngi Pape Gouygui sax. lan moo tax nga di yàq Pape Gouygui. waaw ñaar defal tere ko Pape Gouygui ay waaye boo yëpp ko daan ay korba ay nu mu tudd boo yëpp boobu ñaari boo yi ko daan yëpp ñu naan entraînement ko def bàyyi Serigne Touba Mbaye nekk mu dem toog
xaxaar bu gënee bu bëggee lu yomb da lay toog. billaahi ni ngeen xeex day nit si moom bu ñëwee ba day nit si moom. non di ngeen xeex moom. di ngeen xeex na combat bi moom da koo ñor. non nu mu xeex sax ma gën a. maa ngi moom nu mu xeex sax ma gën a. aji dégg xaar ñu ngi si sama papa jege si nañu nuyu naa la. ah fay nañ la soxna si. wala yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah ñu ngi ci jàmm di sant bu wér. tey ñu ñëw fi nga xamante ne mooy yow waa HLM. fekk si benn champion bu bëgg lambaye. mu war a jëm ci bis bi nga xamante ne bis bu màgg la ci moom ndax nee na bis bi da koo ñor lool lool. mu war a dajee xale bi nga xamante ne mooy Pape Gouygui benn dara. mu wax ci yow léegi séeréer dafa lan nga wax ci moom. looy wax ci bébé lambaye mooy bu fekkee ne incha allah suñu borom rek mooy joxe ndam te liggéey du joxe tamit ndam incha allah yàlla dina ko jox ndam ak yar ak teggin ak am sutura ak yaru yooyu yëpp la boole ak jaam yàlla du xëy bu tëj suñu si yàlla dal tëj avant tout lépp lu ñuy def yàlla na tëdd bi kon nag dañu am yaakaar ci moom ci lépp lu ñuy jub rek fulam ak faydam ak liggéeyam ak yàlla incha allah dina ko jàppale kooku ñuy wax nag muy bëri moom man xaw ma ko Pape Gouygui xaw ma ko waaye xam naa ne lu mu liggéey rek liggéey lu ñu ko am parce que dama dëkk ko si nañ bëgg xam naa ko xam naa ci moom fulla ak fayda ak bëgg liggéey ak bëgg diine te loolu moom bu ko mën jiite nii ak bëgg ay waajur fonk ay kilifa man mii mosul jaar sama dëkk père rek la ngay wax ginnaaw nag papa jàmbur ngay jox ci loo xam ne la sa papa seere kon nag loolu nag dama ko xam ci moom dama ko seere ci moom man ci dëkk bi chaque jour ñu tege ko yaru la ku am diine la ku am sutura la ku am teraanga la te ku fonk liggéey la ñoom du liggéey yu bëri sax amal yaakaar mu koy fayal ndax ma ngay doole ci yeneen lu ci naam rek la yaakaar ndax saa yi bu jógee am vraiment takkaat na daal la dem na te métier kon nag kooku ku ñu war a am yaakaar ci moom la ku ñu war a jàppale la ku ñu war a jàppale la ndaxte loolu ngay gis ci xale yi tey mooy loolu fulla fayda liggéey am jom am nag sa ñaari métier ñu làmb ji ak métier boppam bu mu jël loolu moo tax ma naw ko di ko ñaanal yàlla na koy yàlla may ndam yàlla ñuy joxe ndam incha allah bu dara tawul yàlla dina ko jox ndam bu yoboo ci fekkee ci liggéey rek la yàlla dina ko jox ndam bu fekkee ne ci suñu yàlla rek lañu yaakaar yàlla du tax suñu yaakaar ndax xale boo gis muy xëy di liggéey di xëy di jaamu yàlla yaakaar ci moom ndax yàlla du tas yaakaar ko bopp ak di xëy di daal doole waaye nag yéen daal lay xam lépp lu mu di am ndax lépp lu mu am di ñàkk coono di ñàkk fulam di ñàkk faydam di ñàkk liggéeyam entraîné lu mu entraîné liggéey lu mu war a liggéey pour am ndam incha allah yàlla dina ko jox ndam am na ci yaakaar baax a baax a baax kee moom lu mu liggéey xam moom ñun toppatoowuñu ko. parce que xam nañu liggéey nañ ñu ko raw ndax mënul egg au sol mënul dem ba dépassé ko ci lu ma liggéey. bu yeboon nag na toog rek xaar. ni mu ko waxee. mu toog xaar na toog rek xaar. waaw na toog rek xaar xam fu mu jëm. waaw nit ku nekk xam nga fi nga jëm mënuñu baare nag parce que ku dugg si ñaari yoon ci saal bi comme ni mu ko waxee. wax dëgg yàlla ñu duggee ñetti yoon ci ndam wax dëgg yàlla boo ko mënuñoo baare quoi. waaw mënuñoo téye waaw. ay ci jaajëfal nañu ko bu baax a baax a baax a baax di am mbégte ak contentement bu baax a baax ci conseil yi nga xamante ne jox la ko doog waaye dañuy dellusiwaat ci mbër mi nga ne samp jaari xeex sa diggante ak Pape Gouygui. waaw boo neexee de. bëgg xeex bañ xeex. wala xeex 5 minutes. ba doole. noppali ko 3 minutes doo ko bëri. doo ko bëri. dëgg la waaye Pape Gouygui nee na lii da koo soxla de dégg nga moom yow xam nga yow yaa ko waxal sa bopp léegi nga ne ci saako yi la jógee dinañ ne bëggul dellusiwaat ci saako yi. waaw est-ce que du sa delluwaat dégg nga la wax man dam la ma gars yi laaj. bébé lambaye mooy loolu waa lambaye ñëpp a toog bu baax. waaw sa noonu comme ni ma la ko waxee rek. waaw waaw bu ñaay noonu. kon man mooy loolu man yow man may entraîné ñii ñoo may entraîné salle ba nekk. ñoom Abu ñoom Maodo ñoom Omar man noonu laa doon entraînement. ak sëñ bi bu baax damay doon lu métti day fekk mu wér génn. Matu
di ci dëgër moo gën. maa ngi gis mu tuur ay fan di ñëw man ñi ma bëree ñëpp la woo. di ci dëgër ko gën daal Serigne Touba ñi ma bëree ñëpp. waaw ndax keroog bu ngeen bëree fii ci mujjee bëri Iba Mar dañ ne woon adversaire bi tay moray la. tay moray la moom loolu la ëllëg. mooy virage yaakaar ne CNG bi ñu koy jox combat bi. bu ñu koy jox mu bañ. saa mu la waaj ñu ne ma kii moo des maa leen bëgg naa. parce que Serigne Touba sama benn réew moo bàyyi la mu ne ma kii rek moo des mu ne ko pare naa. boobu xaw ma kuy góor virage. billaay walaay mu doon laa walaay ne ma bii mooy def noonu mooy benn virage. am na tur mu ne ma ëppoo ko tur ma ne ko bëgg naa. Pape bi tamit noonu gars yi ñoo ko bëgg mën na leen mën naa leen. mais Pape bi ba koy wax benn affaire bu ne lu mu liggéey doyul. parce que bëgguma koo jàpp def li ma koy def li nga koy war a amee ak doole. parce que Serigne Touba na yokk daal entraînement. billaay lu mu yokk doyul. mu toog ci tànk yi. waaw toog si tànk yi. non toog si tànk yi moom mënta am na fu fekk fu taxaw ma jëlee ko. day toog ci tànk yi. dégg nga noonu combat yi maa utilisé fu mu toog mu jëlee ko. kon combat bi yaa day def. yaay walaay maa utilisé. yaay fekk yaay bëri maay xeex maay bëre maay daal. yaay fekk mu neex. lépp maay bi supporter. lambaye loolu yomb na de. dégg nga loolu lépp lambaay koy def. waaw maay bëre maay xeex maay daal maay bi supporter. foo toll ci côté mobilisation. côté mobilisation bi comme daf rek. dafa laa lay mos a delloo bu yëg. suuf day dugal ba mu fees. waaw bu fekkee ci jàpp bu baax a baax ku mel ni laay sànni sa. ñu jël ko am na problème ak laaj moom rek moo ko jël. ak seen jiw kon ñaari yu bëgg moom dañ laa ko def yàlla defal. waaw Fane sama mag di jàpp bu baax a baax. ñu ñaari yoon. ah bàyyi moom léegi. comme maa mbay loolu ñëpp maa ngañ bàyyi baal la ñu jàpp bu baax a baax. même maa ngi siis. waaw ñu am vraiment maa ngi. moom daal jaar ñoom ñëpp dañ ciy jàpp. ñoom as dañ ñëpp a jàpp ci biir dañ ciy jàpp baax a baax xoolal si la bopp. ñoom jaay bopp loolu ñëpp ñoom koy fan ñoom ñëpp leen ko ñu jàpp waaw xam seen doomay bëri seen doomay laale waaw ñun si yëpp ñu jàpp daal ñu dem isaat ma daan dem ñu si waat si kàddu si tool. waaw comme daaw rek ñu woo waa Asalem waa Lambaye yëpp waa Waawu Ñaŋ leen woo kenn maa ngi waaw ñu delluwaat di woo laay Sadio ñu jàpp si comme ni ñu doon jàpp baax a baax a baax a baax ñu wax ne moom li mu jàpp doy góoram loolu jàpp doy pour mu jaay ko pour naa ko jàpp suñu baax a baax si biir man bii rek mooy sama problème mais loolu sama problème. ak kaay waaw ak kaay mais bii am kaay am li man dinaa ko gérer waaw di woo fan wax dëgg jàpp bu baax a baax xaw ma fayal maa ngi lay noonu ak Moussa ah di dem ba Daara di woo sama benn nijaay bu nekk di woo seen Daara wala soli si Lambaye te Lambaye mënu ñu Daara tey surtout su damay woo gaale ma toog li ma lépp su ma la koy def moo tax yow ah boo ñoom xaalis ba ma mbay ah ñoom Saliou ñoom Mourou Ndiaye moom loolu ma ko fàtte dama may xaalis ba ma doon ak Serigne Touba Amady sama morom léegi bi ma jox ba ma doon daa mbay fàtte la woo bu baax a baax nga jàpp si ñoom tos ñoom ñëpp jàpp si combat bi xam ne seen mbokk moo xam ne seen doom waaw di woo waa Lambaye gépp moom waaw di ko waxee Ngaño Ndiago Mbame seen yooyu lépp doo leen di woo ñëw nga jël ko waa keneen di woo ñëpp waa Moungana leen woo xam ne seen doom moo xam waa Mexe Lambaye bi boobu moo bari quoi waaw di woo ñëpp leen bébé Lambaye moo xam ne seen doomu Lambaye kon yéen ñëpp ñu leen jàpp comme ni leen wooyee nii waa Mbame du leen fàtte waaw woote Mbaye mu sëñ laa ko si loxo kon jaarale ko si gars yëpp ñoom ñun ñëpp ñu def teew ñëpp waaw dem ba tey di woo borom Sérène ah suñu papa bi nekk borom Sérène leen woo di woo ministre di woo Diop Seye di leen wax Lambaye moo xam ne yéen ñëpp ñu leen assis loolu seen loxo laa ko ne borom Sérène yéen ñëpp ko teel teel a ñëw dimanche teel a liggéey ay at yi wala Lambaye takk jaaj yi dem demal Pape bi Ndar ñëwaat si kàddu gi borom ñu yëngal ci kaw nga yëngal ci suuf. amul leneen comme ni ngeen ko doon def rek waaw di woo lay woo comme que jigéen ñoom moo seet waaw ndax ñoom ñoom sax moom ñoom yëpp ñoom am jóg ñoom yaale ñoom ñoo leen fàtte kon ba Lambaye ñu koy mbokkal ko tey moom Lambaye ñu alerte ñu doon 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 di bëgg amu bu baax a baax amu sama ko benn sama lépp la amu moom moo doon yaa ko xam saa bu Lambaye ñu lay géej wala moo tukki daal sama mu weer ko téléphone foo nekk woon daal mooy loolu yaa ngi ko gis nga ne ñëpp man maa ngi si suñu ko fàtte ñaar mbay ah Mamadou Oumy Kébé Fatou Lo waxaan sama bopp di doon dalal loolu parce que baax a baax loolu la ko xam naa si moom dinaa si loolu
waaw am na ñoo xam dama leen tudd tey ñu waajur bi la waajur bu jeex daa am benn gars yi nekk koy makaani tur la quoi su ma waajur ko day mel waaw di woo waajur bu jeex di leen wax am jàmm bu baax a baax a baax yokk yaa gën a xam mooy loolu borom tur la dëgg bu baax a baax ñu tudd ko xam na ko mooy borom tur xam na boppam moom daal am na boppam. am na boppam borom tur dañ koy wane mooy loolu yaa gën a xam dina ko laax waaw di ziare ñëpp nag di woo ñëpp rek comme ni ma ko waxee yow moom di la ziare bu baax a baax xam nga yow moom sama waay la sama lépp moom yow na nga bëgg lambaay te yàlla tax di woo waa Disa comme ni nag moo leen fàtte waaw dañoo war a si loxo Ibrahima Tine waaw buñ si jàppee dañ see war a jàpp buñ si jàpp dañ see war a jàpp kon waa Disa comme yéen a moom loolu yéen ñëpp jàpp leen 100% Ngoyane Faye 100% Samson ah 100% bébé lambaay boobu moo koy 100% yëpp di leen woo waaw di ñaanal suñu maam te waa ji yàlla may ko ndam Ndiol Waalo yàlla may ko ndam nga bokk benn jour waaw fay bi dem noonu sama lépp bàyyi baal bi waaw Seena Aliou Mbaye Soxna ñoom ñëpp te ndee la bàyyi baal bi sama doom rek Aliou ak ñoom gaa yëpp di leen wax ne moo yow lambaay xew leen jaay di salba rek sama doom mooy salba rek kenn du moom. mooy sama doom mooy sama doom mooy sama lépp daal waaw ñoom Aliou Sox ñoom ñëpp waaw ñoom may sax di ñaanal Ndiol Waalo bu baax a baax ndam nag tawaate koy doon sama gars yi bu ñëpp ma bi yow di la wax ne kontaan naa waaw di seeral sama papa bu baax a baax a baax maamu du ma ko fàtte Aliou ak kan say nam leen ziare ñoom bu baax a baax a baax affaire mooy loolu dama bett ne wala affaire yi yaa gën a xam waaw di wax ne sa waay affaire sa loxo laa koy yàqu affaire waaw sama papa sama gannaaw la kii sama gannaaw jaal si di la ziare bu baax a baax tamit di woo waa Asalem gépp daal waaw bàyyi daal waa Asalem sa loxo laa koy ñëpp nañ génn am seen doom moo xawle doomu Asalem la waaw wala saa yi doomu Asalem la Asalem laay xeexal dara Asalem laay tàkk moom laay solu may di woo waa Asalem gépp ñu teel a ñëw ñu jàpp gan gi defal ko comme daf ñëwaat waaw. ay ci sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp di leen joxaat di tëj rek ba beneen yoon ñu leen tënkee saa su ne rek. waaw ci ko tey ñu kàddu gi wax mais ñu ngi wax ne suñu maire HLM. Moustapha Diop interpellé nañu ko ci suñu premier combat mais dañu yéexoon def démarche yi cette fois-ci def nañu démarche yi ba interpellé nañ ko ci à propos de ce combat. ñu ngi koy ñaan mu jàpp ci ndax ñun HLM lañu dëkk suñu mbër HLM la dëkk ndam bi bu amee HLM lay ñëw comme daaw ba ñu daanee virage fii la ñu ñëw xubal HLM dafa HLM ba mu saf te xam naa ne HLM bu ko xubal ak ku ko defar ba mu am jàmm ba xale yëpp génn di kontaan rek maire bi kuñ ko njëkk a defaral mooy suñu maire. kon nag maire bi ñu ngi koy ñaan mu jàpp ci bii combat. du ko interpellé ci combat bi di ñëw ne dañ ko seet si saa yu boobaa dañ ko seet si ndax dañu fa demoon sama grand yi fa demoon dañu fa demee dañoo gis ne léegi maire bi dafa tuxu. léegi mu nga ca corniche ba. waaye incha allah bu yëgee lii wala bu ko yëgal quoi. bu ko xam na xam ne maire HLM am na mbëri fii HLM 1 numéro 222 muy bébé lambaye. na ñëw jàpp ci combat bi ndax jël na lépp jox waa HLM. kon nag incha allah d'ici dans la semaine day ñëw incha allah gérer maire bi. wax na ko ni combat bi loolu lañ ko tuddee. incha allah ñu ngi gërëm ñëpp di sant waa HLM nga xam ne am nañu bés képp ku dégg ci message bi na nga ñëw génn jàpp ci. wasalaam. jërëjëf.